xaqatu xibaadati dëgg-dëgg mooy marifatu billaahi. dalal ak jàmm ci seen télévision bu mag bii di Seydi Mbaye TV. abonnez-vous activez des cloches notification pour bépp publication buñ mën a def rek nga mën ko njëkk a am. Seydi Mbaye TV leeru tariixa bi. salli wa sallim alayhi sarmadan abadan wal aali wa sahbiya wa duud yàlla. alhamdulillahi si tafdili yàllaahu aqda yawaqiitihi ya xaqu yàllaahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. buddi na moo tax te lu ñuy xaaree du ay néew moo tax lu duuf si nag yi xajul si dem nuyu nañ mboolem ku fi toog boo leen limee ñeent lay doon góor jigéen mag ndaw ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziar leen ndokkeel ci guddi gi ñaan yàlla ñu koy yóbbu at yu bari mu ànd ak wér ak xéwal sutura ak ay kaaraange yu mat sëkk barke yéen si barke nuyu nañu sëriñ bi sëriñ Mouhamad Darame al oustaz ñu ngi koy nuyu bu baax nuyu nañ ko doyoog nuyoo ndokkeel nañ ko doyoog ndokkeel nuyu nañ ko ci làmmeñu Mawlana Laaj Baw Sakho nuyu nañ ko ci làmmeñu Alaaji Aliou Sakho radiyallaahu anhu nuyu nañ ko ci làmmeñu njabootu Alaaji Baw Sakho radiyallaahu anhu yëpp nuyu nañ suñu baay Xasan Darame ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ngeen ñaan yàlla seen ànd gi yàlla na gën a sax yàlla nañ ko yeggalee ci aljana te ñu yàgg fi lool barkeel si yàlla nañ fi yàgg lool barkeel si liggéey bi naal yëpp yàlla na mag bu matee bañ jugee fi yàlla na seen njaboot mën a yegg te yàlla na yéex lool ñu jugee barkeel si ñëw nañ fi comme ni ñu daan ñëwee mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam dañoo ñëw roy suñu mag yi suñu maam yi nga xam ne ñoo fi daan nekk teg ko ci sunna daan màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni bàyyi ma rek ne ala asimu léeg-léeg daal te xusbatan daan la nekkul na wala raami ma duul màggal leen guddi yonent bi bu dee nga xam ne du am dara lu araam lu ngeen fay def booba màggal leen guddi yonent bi dafa joxe sarta dafa ne màggal leen guddi yonent bi bu dee nga xam ne dara lu araam nekkul Seex Bamba radiyallaahu anhu ne mawliduhu muazzamun mubaarakun muxtaramun taasimu yanxatimu ala zawi taqaddum fa man yuxasim mawlida nabiyina babil huda fala yuxasabu qada baxtay man was maa ngi lay déglu de Sakho ñuy ñoo wax ne ñii màggal guddi yonent bi waaye ñu koy màggalee mooy lépp loo xam ne mag ñi ko màggalee ci lu baax ci julli ci yonent bi ci jàng alquran ci joxe ñam ba mu jeex tàkk Seex Bamba mu ne faman taamal hëya a liman lahu xat xara a mu bajjilan fa xab a xayraati rajim dafa ne képp koo xam ne préparé nga ñam loolu nga jigéen ñi sa puissance képp nga xam ne préparé nga ñam jox ko ki nga xam ne mu ngi jàng ci guddi gi yonent bi màggal yonent bi nga préparé ñam jox ko am nga yiw bu rëy boo xam ne ñetti yoon jamono yonent bi ñaamoon yitte ci jamono yonent bi yiwu ñaamoon yoo xam ne loolu jar na di nga màggal sax suuf jar na di nga màggal sax suuf mu waxaat ne wa man ala shay'in qad qara mawlida sayyidil wara tabarukan fa sayara numuhu bil fatqan dafa ne koo xam ne maanaam jàng nga dara ngir màggale ko juddu gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam def ko ngir barkeel ci guddi gi Yonent bi yow xaw ma kan waaye at moom bi nga gis doon nekk ci màggal yi nga màggal Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam loolu gën a rëy amul wa in ala ma in quri mawlidu sayyidil bashari fa suubi bil mutahhari yekk fu kaydal murxani mu wax ne képp koo xam ne jël nga ndox nga jàng si li nga xam dañ fay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko naanee fekk ndox mi maanaam bi nga ko jëlee def ko ci lu laab nga naan ko
ndox ma boo ko naan dana la fekkal fexeel saytaane ak mbooleem loo xam ne dafa aju ci wàllu saytaane. waaw. lu ko gën a yamul. kon dañuy màggal bu diggante yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam. anam màggal bi mooy istighfar saa daan la bi laa ilaaha illallah ak waxtaanee jukko yonent bi. waxtaanee ay ngëneel ci yonent yàlla Muhammad ku fi jugee sa mbëggeel ci yonent bi yokku ku fi jugee sa mbir sa bëgg-bëgg ak sa nameel ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yokku boo fi jugee commencé jaamu yàlla. loolu kese nag moo tax ñuy teewee di màggal bu diggante yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. ndax si Cheikh Baba waxaan na ne. ñu nawwirul qalba sharab min dalikal ma bil mujab. loolu la wax dafa ne ndox mu ma wax ne boo ko naanee maanaam day leeral sa xol maanaam day teg pexem seytaane waaye du si yem mooy day leeral sa xol te tamit maanaam mbooleem loo xam ne maanaam dafa aju ci wàllu maanaam texeade yi dafa koy xaaral mu waxaat ne ihyaa mawlidul bashir yaxamil ne yàlla wa duyu fii sifa wala si dóor li kulli haadin muntami wala li kulli haadin yantami dafa waxaat ba tey moom Cheikh Bamba ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi dundal guddi gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi koy dundal day xaar sa kër day xaar sa njaboot dundal gi dundal guddi gi yonent day xaar sa kër day xaar sa njaboot waaye dafay saafara mbooleem jàngoro xol yoo xam ne maanaam lu tudd si mun ci yow kon dañuy màggal guddi gi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ngir maanaam tëbboo ci mu ay leer ñu ngi naa jàngkat bu baax fay nañ la waay Sakho. bisimilah bu baax bisimilah tafadal maskuran. tafadal maskuran. Mouhamad daaw lan laa wax lan laa wax gàmmu daaw. ah beneen benn neex moo tax ñu fàttali. daaw maa ngi woon ci rabbuna lawal. rabbuna lawal. wal anwaaru mawlido. wa yabooatu. تقسيما بلا ومن كسب رسول الله تفضل ما تنكم ربي أنوار تقسيما بلا وكل من تبع من wala joxoon ndaw mu ne koo xam ne préparé nga farlu pour dimbali sa bopp màggal guddi gi loolu laa yoon la wax comme laa nekkoon fa nekkoon ba xam fu mu am fu mu àgg bu ñëwagul balaa maa ñëw ci xisa danaa wax ci mën naa tudd yàlla moom waaye dafa ne abir rusli man bi hasin yusufu حرام عليه النار قلب أحبه رسول كريم ما حتى فطربه أهيب لأحوال القيامة ببه waaye dafa ne yonent yëpp bandi 313 bandi 124 donte Ibnu Kasir boo demee si tafsir bi day wax ne loolu taqdir la mais kenn xamul li mu yonent yi ñaata la taqdir bi lañ jël ñu yëpp téegu di wax rek mais kenn xamul li muy ñaata la ndax ba yàlla si xaat na xamoo kañ la 124 ñu ngay jël génne 313 génne 25 génne 5 yonent yàlla moom soo seen leen maa leen wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa foor baa xam ne képp koo xam ne dangaa jël sa doom te ko Muhammad sa sër day continuer di am barke Muhammad Moustapha Moutaba Tahir Mansour Moutada mboolem tur yoo xam ne dafa di tur yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam maanaam boo ko tuddee da ngay leeral kër bépp ñam boo xam ne toog nga fa dafa nekk day barke waaw ma ñamal la ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu sa soxla tolloon diggante nga raay biir bi ne yéene naa bu nekk góor bu juddoo mu tudd yonent bi bu juddoo góor lay doon. waaw kubar. essayé nañu. waaw waaw. kooku booy màggal guddeem da lay yóbbu ci àll. rawatina gars yi jànkat yi waaw. seen waay juróom digg noonu ñu am kooku jinne la de. waaw. ah. mi noonu rek. man fi ma toog nii dugg naa ci pays yëpp ñëwaat. ah waaw waay. pays yëpp wóor naa fi ñëwaat. waaw kay waay bisimilah waay. jëf saa ah. waaw. caabi jàng noonu nag doxalal waay. ah. caabi jàng noonu doxalal. foofu alhamdulilah alhamdulilah.
yàlla nga fi yàgg te wér rek defoon nga ko fi daaw def ko ren yàlla nga ko fi def déwén ak déwén yi ñëwagut ci barke Alaaj Baaw Sakho Allahu taala waaw jërëjëf waaw waaw waaye kii daañu bind na loo xam ne ñu def xam lan la. waaw waaw kenn mën na ko firi ba mu jeex nii. wallaahi. waaye doo war a Allahu taala. ah. man moom daal naa ko yàgg. man saa yi li ma war a wax xamatuma woon. ok ñëwal rek. bëgg yonent Yàlla Muhammad moo ñu tax a daje. sallallahu alayhi wa sallam. waaye nee na abi rusli man bi la siru sambahu araamun alayna ruhul munabahu rasulun karimun ma saaqatu rabbahu uiddu li amal qiyamati bahu waaw. Gor Sakho. shukran jëf yàlla yàlla barke ah bëgg yonent Yàlla Muhammad muy tax a jóg ma ne yonent Yàlla Muhammad ñu ko bëggoon ci xeeti njëkk dañoo texe parce que nga xam ne dafa ko bëgg ci xeetam Muhammad turam ñaata la turam ñeenti araf la miim adem dellu miim dellu xaraf bu nekk dafa am lu ko yàlla di wax ci araf bi abirus ni man bi laa simi sa baw abirus ni man bi laa simi sa baw jol ma kayaalen gën ku sopp yoon yàlla moom masa loxo ci kaw abirus ni man bi laa simi sa baw ku sopp yoon yàlla Muhammad abirus ni man bi laa simi sa baw jol ma ka du sa morom bii jox ko bii afir rusuli man bi laa simi sa baw jol ma kayaalen gën أفي رسل من بالحاتم يصدق أفي الرسل من بالحاتم يصدق يومك يا آل Muhammad miim la xaadam dellu miim del miim bu njëkk yi mu ngi junni mahab mu ngi junni maanaam mbindatu mooy yàlla dafa ne ko amono ala ummatika mi be kii mu minan naar maanaam danaa xiwal sa xeet bi danaa jox sa xeet bi danaa jox sa xeet bi danaa xiwal sa xeet bi maanaam ba gore leen safara di ko leen ak xiwal yoo xam ne xiwal àjjana lay doon muy benn miim bu njëkk mi mu ñaar gi mooy mahabbatu mooy ajaalu mahabbati fii xulubi ummatik danaa jël sama mbëggeel ñëpp bëgg ma sa xeet yi koy bëgg yàlla moo tax fii mooy yàlla ku nekk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu ko jéppi mooy yàlla googu yàlla moo ko santaane maanaam yàlla moo ne bu fekkee ngeen xam ne bu ma leen bindee mooy leen ma konoon mu yóbbu leen indiwaat ñeneen ñoo xam ne ñoo koy dimbali essentiel mooy leen déglu yàlla sëñ bi si yonent bi lañ nekk de defar ko waay. l'essentiel mooy ne jéggalu yàlla ndax képp ku bëgg gi ci xeetu yonent yàlla Muhammad muy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasuulullaah li mu def lu nekk jàpp ne bëgg yàlla mu ngi ci xolam ajaalu mahabbati fii xulubi ummatik lii yëpp dañoo gàtt benn mënut dem fee. non moo jël bii jox ko bii yëpp dañoo gàtt. moo jël bi moo jëlal bi. jëlal bii. Ibrahima jëlal ko Ibrahima jëlal ko. Ibrahima. kon dugal nii bii. waaw ñëwal fii. koy may kuréel. maanaam li ngeen di wax tak tak bi ci bii doo ko pour sax waaye yaa ngi bu yàq ñu ngi gën a neex bu waaye سيدنا محمد سيدنا محمد رسول الله
sallallahu taala alayhi wa sallam. Sayyidina Muhammad. yàlla ne dinaa jël sama mbëggeel def sa xeet bi. afi rusuli. man bi laa asimi yësa. yan naka yaa gën. wallaahi moo leen gën foofu. afi rusuli man bi laa asimi yësa. afi rusuli man bi laa asimi yësa. dinaa jël sama mbëggeel def sa xeet mu nekk ñaari position miim aadem dem aaju ñaari bi mooy ma am danaa jël sama mbëggeel sa xeet gi ñëpp bëgg ma amul kii ak kaa ñëpp bëgg yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu des miim bu ñaari li mooy maxfiratu maanaam afiru li ummatika dunoo bëggu sa xeet gi yëpp danaa leen jégal seen bàkkaar ummatun muslimatun wa rasul mooy xeet yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen bi si topp mooy daal mooy dara mu dini islaami alayhim laa yan soobu minum dinul islam maanaam dinu islam day sax ci jamono yu teel Muhammad gannaaw jamono xeet yu teel Muhammad dinu islam du mos a jugee dañuy sax moo tax turu may la yàlla da ko ci def ay signification kese moo tax Muhammad mii maa dem dellu mii dellu ko koy yëngu afi musliman bi la asimi sabba ñoom Makka yaa leen gën. boo bëggee ñoom Makka dara ma la ma sabara afi musliman bi la asimi sabba ñoom Makka yaa leen gën. man lay nekk li waay joo xam ne si bënu Israël la woon afi musliman bi la asimi sabba ñoom Makka yaa leen gën. ku mën a mooy yàlla la woon ku mën a mooy yàlla laa wax afi musliman bi la asimi sabba ñoom Makka yaa leen gën. kaccaw la yàlla la daan def ak caaxaan nan sàngara tuux yamba lépp la daan def afi musliman bi la asimi sabba ñoom Makka yaa leen gën. ku sopp Rasulullah defal li sa loxo te gëm magal Sayyidina Muhammad afi musliman bi la asimi sabba ñoom Makka yaa leen gën. nga tax xamoo yàlla ci àdduna mosul am afi musliman bi